kon ba leen ko Ceyaasin nungulee si ñeenteeg ñoom ni leen Lat Joor dootu dugg Bawol ñu ni ko léegi dammel teeñ dootu am dammel Kajoor lay yem teeñ Bawol lay yem maanaam ku sant Faal dëkk Bawol moo deeti doon teeñ waaye kenn dootu doon dammel ca Kajoor ñëw di doon teeñ fii ci Bawol tey teeñ Faal lay sant yow lay doon yàgg sa njaboot yéen a koy doonante lenn rek la ñu bëgg mooy Lat Joor bu mu fi duggati bu fexeel ba Lat Joor bul nungooti mu dugg yow fi nga xamante ni mooy Bawol Ceyaasin nungul leen ko ñu siñante ko waaye ba ñu xeexee Lat Joor ba mu faatu gis ngeen ni ñaari at wala ñetti at gannaaw ba rek tàmbali nañu ko tam ndax la ñu bëggoon ci moom am nañu ko nee nañu day màndi dégg nga loolu ñuy wax ci moom te ñoom ñoo jógoon dem waxanteeg moom siñanteeg moom ngir mu xeex Lat Joor ba ñu di fa dugg moom mu doon teeñ ci Bawol gis ngeen kon tubaab yi ku ñu jëfloo seen jëf yu bon yooyu li tubaab di wax base besogne bu ñu demee ba noppi ci yow dañ lay dal di sànni fële kon kooku ñu si ñenente woon ni ko bu fi Lat Joor duggati dégg ngeen fa ñu mujj ak moom te mooy di ko xas wax ni dafa soxor day naanum ñollu day jël alali jàmbur d'ailleurs léegi sax nu wàcce ko danañ ko wàcce ndax lañ ko doon jëfloo jëf na ko bi nga xamante ni bii sëñ bi sanc na Tuubaa itam moom Clément Thomas mi ñëw na fa ngir wax sëriñ bi mu delloo taalibe yi génne leen Tuubaa sëriñ bi gàntal ñu joxe ndigal ni leen léegi dàq leen murit yi nekk ci seeni canton seeni tund waaye loolu Ceyaasin Faal defu ko woon moom nungu ko woon li tax nga xam ne tubaab bi ñoo na fekk dégg nga ñu ni sëriñ bi dafa ñëw ba romb Ngaabu fi nga xamante ni fa la ñu faate woon liet na Mene te Mene kenn faatu ko ku may Tanoorub Goñ dañu yebaloon liet na Mene mu ànd ak doomi Boyel Maxtaar yu ñu doon wax Abdullah doonoon ab interprète ak ay soldaar ñu ñëw ngir jàpp si Tanoorub Goñ ca dëkk boobu di Ngaabu bañ ñëwee Tanoorub Goñ moo rey liet na Mene ak doomi Boyel Maxtaar jooju doon Abdullah waaye ba mu reyee tubaab boobu itam doonoonu liet na am na lu tubaab bi doon xalaat ci ñoom li ñuy wax naan sëñ bi teg fa Ceyaasin ñoom ñoo am xalaatu ni man safurla ma naan Ceyaasin Tanoorub Goñ ñoom ñoo xam ni la ñu doon doyee Ceyaasin defal na leen ko ci Lat Joor lii ñu bëgg muy génnee murid yi Ceyaasin nanguwu ko Tanoorub Goñ mii nga xamante ni mu rey tubaab bi nag loolu nu bëgg xaj na dina ko mën a def loolu moo tax ba mu reyee tubaab bi di mel ne itam woo nañ ko mu dem Ndar waaye ba mu demee jàmm ci njëkk mujj ca loolu nag ba mu amee sëñ bi sañ ci Tuubaa ñaari at lañ ca teg ñu wàccee Tanoorub Goñ fal ñu wàccee Ceyaasin fal Tanoorub Goñ def ko muy teeñ ca Bawol te ñoom ñoo ni woon teeñ Fall la di sant te Tanoorub Goñ jëng la sant moom Tanoorub Goñ itam moo rey liet naa Mene waaye am na lu tubaab yi yittewoo ci moom moo tax tubaab ba mu rey taxul ñu def ko dara def naa jaaroon nañ fi génni ko ñu doon génni murid yi mu defal ko tubaab yi ba moo waraloon woote boobu borom daara ji sëñ Musaa Ka di wax keroog da leen a woo fa pencum làmbaay dinaa leen tàggale ki laxasaay keroog da leen a boole sol ci urmbal ñuy kenn kennoo farba jàngay dal bal
muy bocc ay gobar di feeñal dàmb di boole dóor ak yow amul far jàmm